xool may dox di yànq rek. waaw waaw wax yu sew day boo ci génnee ñëpp xam ni mag nga waaw noonu boo génnee ci ay wax yu sew da ngaa am benn micro wala bii nga am donc yow laay bàyyi nga toog kay yow yaay toog bu ko defee man ma taxaw bu ko defee nga mel ni waaw non tos balaa ngay xam ni may xale nga fekk ma tey 21h ca Dakar Sacré-Cœur tos paas. ba xam nga ñoom yow rek la ñuy mut. xam nañ ma. jox nañ ma ay xoo ne ma yow mi nga ko moom kii nii. tos booy xam nañ ma. xam nañ dama mën a dugal man tos damay dugal. Karim en mode Ramadan. damay dugal. Karim Benzema en mode Ramadan. te bu ma woolee. la si bu ci naree sori ay wax yu bari dina fi am. Sidi Baye Fall la ñuy jël ci plateau bi mook soxna si nga xam ni moom la àndal bu ko defee nañu dem xooli seen clip. bu ñu ñëwee ci plateau bi ñu waxtaan ak ñoom. na Fa Diallo Sidi Baye Fall indil ñu lu bàkk sama sëriñ foog naa ne sëb sëriñ du kenn ku dul Baye Karim borom Makarimal Akhlaq yaakaari le jeune bijoutier mon ami l'homme de Pikine Maxa mu nekk way wu am solo mais dañu lay bàyyi nga nuyoo balaa ñu dugg ci son bi parce que bari na loo xam ni mën nañ ko cee wax salaamaaleykum Sidi. waaw waaleykum salaam sëñ Aba mu ngi lay ziar bu baax di ziar mbokk taalibe yëpp di ziar képp koo xamante ni rek yaa ngi seetaan télé bi di jiital ci ziar bi sëñ Abdoul Karim Mbacké di ko ñaanal mu yàgg fi loolu tànn ak wér ak géejawaay gi nga xam ne fu lañ jógee di leen nuyu bu baax a baax. waaw géejawaay nga. waaw soxna Fatou. salaamaaleykum maa ngi leen di ziar nuyu naa ñëpp ziar naa ñëpp nuyu naa waa Sénégal yëpp di nuyu sama sëriñ sëñ Abdoul Karim Mbacké di ko ñaanal yàlla bu guddal fan bàyyi mu def ba si kanam incha allah maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp. tos invité yaa ngi sa première invité gi. waaw suñu première invité. man moom li ma leen di njëkk a laaj rek mooy ànd gi ñu ànd ak diggante góor ak jigéen maanaam soxna ak kii damay laaj ba xam ñoom ñooy maabo diine ji wala tamit bu fekkee loolu seen vie privée la tamit mun naa leen ci bañ a laaj amul benn problème. tos dañu indi son ñoom dañu indi bàkk seen sëriñ. indi ñu son pour ñu war a waxtaan ci son bi. mais fi toll nii. mais innovation bu ñu demaat xool clip bi après ma waxtaan ak yow avant ñuy yaatal. non parce que dama la waxoon ne la nañu éviter. ak invité yi di laal yenn parties sensibles balaa coow li fi amoon di fi amaat. non mais kii mayaat ma clip bi ñu xool ko te ñëwaat léegi ma waxtaan ak Toch balaa ñu yaatal. tontu ci Toch li mu laaj ndax yéen ay maabu diine ji bu ko defee ñu avancé ci yeneen laaj yi nga xam ne ñun tamit am nañ ko waaw. Toch de xam naa moom lu ko neex rek la yow loo wax noonu la. Toch moom mu ngi noonu rek. ñun moom Makarimal Akhlaq la ñuy dund moom. moo tax moom lu waay wax rek. moom dañuy jàpp ne ñun ñoo ko wax rek. bari sëñ Fall waaye demewut noonu moom sama rakk la. waaw ku ñuy wax sëñ Abo Rijal nga xamante ni moom day bind ay way ci sëñ Abdoul Karim Mbacké te sëriñ bi bëgg ko lool am fu mu ko teg daanaka moom moo ma xamaleeg moom ba ñuy liggéey ci loo xamante ni lu doy waar te it am na yeneen yoo projet yoo xamante ni ñu ngi koy bind waaw. lan la dañu indi son bi bañ ko indee ñu bind ko ñu war ko way suñu sëriñ nga sentir dafa am benn soxna wala ki ko bind moo sentir dafa war a am soxna wala ak moom fan la choix jógee parce que am na yeneen soxna yoo xam ni peut-être ñu ngi ci biir di ay taalibe sëñ bi lan moo waral ce choix dem ci moom wala ki bind moo def choix bi ci moom. waaw ki bind taalif bi moom moo choix soxna Fatou Diallo pour mu ànd ak moom ci son bi waaw. am na solo soxna Fatou bi nga duggee ci biir way wi noo yëgee sa bopp ci way wi sa waay neex naa àndal way wala neexuta àndal way. waaw macha allah moom neex naa àndal moom macha allah waaw way wi daal mën naa ne def na lu bëri si man macha allah. ndax xamale na ma ak sëñ bi ak lu bëri yoo xamante ne séntumu fa woon sax sama bopp macha allah. ay taalibe sëñ Abdou Karim bu ñuy way dañuy faral di bàkk ay xiin waaye ci sëriñ bi ndax ñun loolu la ñu tàmm gis ci ñoom mais yéen da ngeen a jël li nga xam ne mooy mélodie divine ñuy sentir waa kër Cheikh Moudou Kra yi ci biir di sentir waa Moussa Sy Dini ci biir donc lan la li innovation la wala lu ñu doon essayé la. waaw innovation la moom. mun nañ ne ndax mun nañ ne ñun ñoo ko njëkk a def ci biir kër sëñ Abdou Karim. ndax man mii ci ñi ma xam ñëpp ci sikar xiin lañ ma xamee. yaakaar naa da ngeen dégg nabaan doon jamais. nabaan doon jamais kon yow la. man mii maa ko sikar. doon ci may tuuti ñu xool. N'abandonne jamais Baye Fall bi bu leen abandonner jamais même si tu sens la fatigue soldaaru Bamba n'abandonne jamais. mais ci biir Baye Fall yi nga dugg ci di leen làkk tubaab ndax parfois message bi nga bëgg mu dem est-ce que dina dem. waaw mooy li may wax fi nekk. waaw mooy li may wax saa su ne rek gis nga Aba boo xoolee maanaam nasaraan su bëri.
suñ duggee ci yoonu murit ay Baay Faal la ñuy doon. important. waaw man nag man moom mën naa ne maa ko njëkk a def ndax sama single bi ma lay wax nii n'abandonne jamais bi single bi son bi yëpp français laa ko way di wane maanaam melokaanu Baay Faal te mooy li may wax nasaraan si yi dugg ñoom day dugg ci mbirum Baay Faal yàlla na ñun ñuy wax loo xamante ni ñoom dinañ xam lan mooy Baay Faal dëgg-dëgg. ndax ñun ay porteurs de voix lañ. nañ dem ci innovation bi lan la lii lu ngeen toog xalaat ngeen waxtaan wala son bi ki ko bind ba tey moo ni ci wàllu xeetu musique bu mel ni lañ koy teg. waaw moom daanaka lépp man maa ko def moom bind rek la ci am. way bi ñun ñaar ñoo ko créé man maa ko créé ñun xaw cee modifié yenn kii ba lii ñu am lii mais moom moo sentir ni war nañoo mën a def innovation boo xamante ni dañuy jël way Sëñ Abdul Karim di ko way ngir nit ñi daanaka lu ci bëre bëri da nga leen di fekk ci ñoom ci liñ nekk ngir nga mën a wax ak ñoom ñu dégg. kon yow musicien compositeur nga. waaw. da ngay composer da nga yor studio en même temps ndax. non yoruma studio moom bàyyi. yor nañu studio boo xamante ni ci la ñuy liggéey suñu liggéey yëpp mooy ci bâche. dina est-ce que am na relève boo xamante ni ñu ngi ñëw comme ay xale yoo xamante ni tey jii dinañ ñëw ci studio bi ñoo xamante ni. seeni son yi def yëpp pour divine bi la wala da ngay def musique yëpp. waaw man musique yëpp laay def. ah waaw moom lu ma bëgg a way mën naa ko way. loolu moom problème mun nañ laa xaar suba. ci leneen sax. ndeysaan. ndax lii nii ñu ngi ko def ñu naan ñii naan ma. laal nga indo yi ñu naan laal naa arabisant yi. ñii abasang mi wax naan laal naa xaw ma Moussa Tidine. waaw Moussa Tidine. waaw parce que loolu lañ ci dafa am bëgg loo quoi. ma nekk indo yi. waaw indo yi de moom dama leen déglu rek man moom dama bëgg ay indo moom. loolu moom ñëpp ñu ma jege xam nañ. am na solo ñu dem ci Soxna Fatou Soxna Fatou tey ngay way peut-être ci Zikroulah nga nekk. nan nga sentir ñëw ci bu douce bi wàcc ba ci suuf nga mën ci way amuloo ci woon benn problème. non sant naa si yàlla bu baax a baax ndax man mooy loolu damaa nekkoon koo xamante ne ay woyuntu yi rek laa doon def mën naa ne Abo mooy ki bind woy bi kooku moom ma gën a poussé si woy bii sax. ndax genre mosuma woon xalaat ne dinaa toog ba nekk di woy wala genre yooyu noonu yàggoon naa ko bëgg nag dama daan fontu ay woy ak genre yooyu. ci yan nga doon fontu ci yan son ci ay son. Zikroulah wala ay son ki ne la. non genre son acoustique yooyu noonu yooyu ba neexoon. ah non moom yooyu. ñaar yëpp yan si. ay son yoo xamante ni même ay français. moom yenn kii da ko. ay son Ndeye Fatou Ndiaye la xaw ma kii Fatou Ndiaye jën ma na lay leer parce que tamit boo gisee ñi nga xam dañu mën ay Zikroulah dañuy faral di mën way traditionnel yi. waaw way mag ña ñoom. xaar mbay ma jaar soxna maama waaw dañuy faral di yàlla. yëpp da ngeen koy mën. foo jàngee way fan nga jàngee way yooyu. non man nag jànguma woy franchement dama ko yàgg bëgg daal daa nekk loo xam ne dama ko yàgg bëgg mais daan naa dem école CLAP mooy club de littérature d'art et de philosophie dañ daan def ay kii nii ay chorale et tout ça ma daan dem di participer et tout. mais c'est grave léegi ñiy woy ay woyu diine dañuy jàng tubaab. mën nañu bindal seen bopp seen i ay woyu bopp. ci langue bu nekk. ay ambassadeur la ñu mujjee nekk. mën a jël culture beeg suñu diine ji. yóbbu ko fu nekk ci àdduna. ku nekk ci yéen ñaar wax ay projet am ak li nga xam ne moom la ñuy waajal après ñu boole projet bi nga xam ne moom ngeen bokk ñu waxandoo ko. laataa ñuy jël beneen invité. lan mooy projet waaw projet yi moom bëri na. ndax man lépp lañ mën a wax fii nag. waaw lépp lu fekk kenn encore. waaw doo xuloo kenn tey. tey doo xuloo kenn non tey doo xuloo kenn. waaw projet yi moom bëri na ndax man moom li may gën a li ma gën a bëgg mooy yegg niveau international. waaw di dem ba ay Europe fépp. di teg xiin yi di teg clavier ci wet gi. macha allah ndax acoustique bi daanaka boo xool ci nga gën a mën a wax li tax nit ñi mën laa gën a déglu. waaw man moom niveau international moom mooy sama mbir moom. ndax ci loolu laay dox ci loolu laay wax. waaw su ma sañoon tey ndax bu dee lépp lu nit di am naa ko muy mbooloo beeg yëpp. affaire yi léegi daa changé de. fu ma gars yi dañ ko daan def pour ci. sant Serigne Boye di ci jaamu yàlla waaye léegi gars yi ci wut xaalis de niveau international. waaw loolu mooy yoon ndax ci liñ nekk nii moom. taw yi rafet yi pourquoi pas. waaw. man la yu rafet yi. dëgg la de. tabax ci kër yu rafet yi. dëgg la de. ci biling yu or yi. soxna si lan mooy projet yi. projet yi bëri na fii ak ci kanam rek incha allah dinañ gis leneen ak leneen sama carrière solo tamit bëgg naa ko commencer incha allah. sant nañ leen gërëm nañ leen bu baax. dégg waaw.
yàlla seen jàmm yàgg. amiin na yàlla waaw di sant sama yaay nag bu baax. waaw ak sama waa koñu yaay yi nga xam ne ñoom ñu ngi toog di ñu seetaan. sant bi maa ngi doog dégg ci am di sant sama yaay ak waa koñ yaay. ana seen Fallou Galass ak waa Côte d'Ivoire yëpp daal nañu ko waajal bu baax a baax ñu dem xooli clip bu Mouhamed bu Serigne Fallou Galass te ñëwaat léegi ci plateau bi Toch Fallou Galass Diop mën ngaa demaat sa place benn place may ma sama place nañu dem xooli